salaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di ziar namm nañ la ñun ñëpp Roro sama waa ji maa ngi lay ziar maa lay dellu namm naa la trop yow itam gën nañu def vidéo lool trop sax. ñu ngi ziar ñëpp di nuyu cadreur bu baax a baax a baax muy gol Tey dañuy waxtaan ci jafe-jafe àdduna. Pape Gueye balaa ñu dibi ci jafe-jafe àdduna. Pape Gueye instant bi bu ma la laajoon lan mooy àdduna loo may tontu. laaj nga laaj bu jafe de ah àddina la kenn mëntu dajal mbaa àddina mooy mbër moo xamante ni daal bi yàlla de yàlla ba tey àdduna ngi àddina boo bëggee dégg-dégg mooy yàlla rek mooy yàlla parce que yàlla moom du fi jóg àddina it moom kenn ku nekk da nga fiy jaar doxal sa mission après nga jàll parce que tamit yàlla dafa dogal ci doomu aadama yi àddina nekk benn mën naa wax passation de service boo xamante ni da nga fiy jaar def sa passation de service après nga jàll keneen ñëw noonu la àdduna di doxee quoi maanaam ku nekk rek am bër la moo xamante ni saa yoo ko songee tamit lu mu yàgg day daanu suuf am na buuy fi njëkkoon a jaar amoon doole lool guddoon fan lool waaye tey gis nga leen ñun ñëpp àddina alag na loon ba suuf lekk leen àddina mooy mbir moo xamante ne niñ ko mën a tënkee mooy yàlla rek yàlla mooy àddina parce que moom rek moo xam àddina moo mën a doxal àddina ñun ñëpp kenn mënu doxal àddina parce que lii dox ci àddina kenn nit mënu ko dox yàlla rek moo ko mën doxal kon yàlla moom mooy àddina. kon buur kon ni ñuy woowee buur entre parenthèse ci àdduna amul. benn étiquette la buñ la takkar rek. waaw parce que benn buur moo am mooy yàlla da lay cëralee ci nguuram moom yàlla dafa am ay tur yoo xamante ni da ciy cëral doomu aadama waaw mel ni wërsëg yàlla am na tur boo xam ne rasaax na tur yu bari yoo xamante ni benn tur rek la mënul bokk ak doomu aadama yi mooy Allah màggam gi benn tur boobu kese sa doom fi mu toll nii boo ko juróon tey tuddee ko Allah balaa jant la songoro benn tur boobu la yàlla mënul bokk ak nit waaye beneen bu mu tuddoon rek mën na kaa séddoo nit ñi maanaam lu muy coppati la ci nguuram pour defal ko doomu aadama muy teraangaam muy teraangaam maanaam moo tax ñi ñu woowee buur ñëpp ak étiquette leen takkal parce que boo demee ca kii mu ngi koy jàngale defe naa muxtaaru adab la xaw ma ay na Namruus ay na Kanaan xaw ma malakal ardu ñun ñëpp anañu tey seen nguur yu màggee ñun ñëpp alatoñ kon moo tax nguur gi ñuy wax ni ay buur yi ñuy wax ni yëpp ay étiquette la ñu takkal nit ki rek pour maanaam mënul ñàkk ci àddina jàkka joo dem dana am iman kon nit yàlla moo bëgg ñu organiser noonu sax yàlla moo bëgg ñu organiser noonu maanaam mu am njiit loo gis lu ne ñu defal ko njiit mu am njiit waaw kër gi bu ñu fi nekkee borom kër gi mooy kilifa kër gi jàkka ji bu ñu fi nekkee imam bi mooy kilifa gi mooy jiite police boobu bu ñu fa nekkee commissaire bi moo fa mooy jiite atelier bi bu ñu fa demee patron bi mooy jiite lenn lu ci nekk rek dafa am ku ko war a jiite moo tax ñu naan nguur wala ñu naan buur wala ñu naan nangam nguur dëgg amul yàlla moo ko am nguur dëgg yàlla moo ko am parce que yàlla moo yor nguur du jeex ba abadan yàlla nguuram amul fu mu commencé waaye amul fu mu jeexee kon nguur doomu aadama dañ naan tey fal nañ ko Bassirou Diomaye Faye 2024 lañ ko fal 2029 nguuram day jeex ñu falaat keneen ñu falaat ko wala ñu falaat keneen Macky Sall 2012 lañ ko faloon anamu tey nguuram jeex na mu dem kon am na fu mu commencé parce que mën ngaa wax ne fii la commencé am na fu mu jeexee mooy 2024 la jeexee. kon nga yow yaakaaroon ni turu buur boobu noonu nekk tur boo xamante ne dafay gis ci nit comme ni nga ko waxee sax comme am na yenn tur am na mën nga tuddee tur yëpp yàlla mën na bokk ak nit def yëpp ay turam waaye comme Allahu boo ko tuddee sa doom balaa jant bi feeñ doom ja gaañ et kon est-ce que turu buur diisul ci nit gisoo loolu yow. waaw mën na diis ci benn côté mooy suñ la yarul mën na diis sa côté parce que da ngay beew nguur day soppi doomu aadama waaye nag mën na woyof ci buñ la yaree yàlla moo lay yéenal parce que tey xalifa général yi li ngeen moo gën a diis li ñu jiite réew mi
mën nañu jiitu réew mi ci wàllu àddina rek lañ koy xaar lu jagal réew mi lu fexe ba réew mi am xaalis nangam ñoo la ñuy wax ñu am liggéey nangam ñi nag responsabilité ñi ñu am dafa romb foofu responsabilité bi ñu am dafa romb rek ci lii la nguur la xaalis nangam moo tax tur bi mën naa diis ci boo xamee buñ la yéene buñ la ci bu la yàlla yéene waaye mën naa bu la yàlla yéene mën naa woyof waaye mën naa diis ci bu leen Sénégalais yéene bu leen nit ñi yéene parce que bu leen nit ñi yéene da lay gëmloo sa bopp gëmloo la ne lay yow yaa fi ne gëmloo la sa pouvoir ba nga bew ci su la yàlla yéene nag da lay gëmloo yàlla gëmloo ne li nga nekk yàlla moo la ci teg bis dana jot mu nangu ko jox ko keneen te yàlla waxoon ne bu may jëlaat nguur du ma ko nangu de dama koy fokkati la wax dama koy fokk bu may jëlaat nguur ci yow dama koy fokkati man maay xool ku ma ne ma jox ko waaye su ma koy jëlaat dama koy fokk boo xoolee président yi fi jugee Sénégal fii yëpp seen jugee bi néew léegi métti lañ fi liggéey balaa benn ñaar ñett wala ñeenti bakkan da ngeen ci dee benn bakkan bu doot rek benn fëxëj bi ci am rek métti na waxtuma laa ay bakkan doot ci moo tax yàlla nee na su muy jëlaat nguur ci yow mi ma ko joxoon dama koy fokkati waaw tey neexul ci benn côté nga yëg sa pouvoir booy jàll ci tali bi ñëpp taxaw te bu doon daw day wàcc waaw ñu ne jiw muy yegg parce que ñi la dénk bëgguñoo gàllankoor mission bi la dénk moo tax ñu may la privilège pour nit ñi bu yow booy dox si soxla parce que booy dox si soxla doo ko sa soxla yow en tant que njiitu réew soxla Sénégalais yëpp ngay doxee moo tax Sénégalais dañ lay xàll boo xamee sa bopp nag mën naa bañ a diis waaye su la nit ñi yenee nag gëm loola sa bopp nit warul gëm boppam nga war a xam boppam yaa gëm yàlla lañ koy def nit warul gëm boppam daa war a xam boppam kon léegi nit ki buñ xam sa bopp nag muy dëgg jaamu yàlla léegi kon nit ki buñ ko yenee moom warul jàpp ni moom daf fay toog loo xamante ni luy wéy la moom dafa war a am fonction wu entre parenthèse mission boo xamante ni moom la Sénégalais yëpp wala moom la adduna bi yëpp waroon doxal mais moom lañ ko dénk parce que ñëpp mënuñoo nekk fa mu nekk par exemple ñëpp mënuñu bu dee en tant que président la kon ñëpp mënuñoo toppale wala bu dee buur la ñëpp mënuñoo toog ci nguur gi léegi yow kon nit ki bu nekkee président wala nit ki bu nekkee buur wala koo xamante ni autorité la est-ce que du dem ba si yàgg fonction boobu noonu muy doxal est-ce que fonction boobu noonu mën na ko jay ba mu dewute dugg. mën na nekk mooy li ma la waxoon sànq ci buñ la yaree. mën naa bañ a nekk waaye ci buñ la yaree mën ngaa bañ a yëg sa pouvoir ba def ci loo xamante ni sa diggante yàlla rek nga ci xool parce que nit ki bu yëpp jeexee éducation dafa am solo ci doomu aadama warul rëy bu gisee ñi lay jàngal boo nekkee ci daara ji ñu lay yalwaanloo ñu yaakaar ne dañ lay métti wala naan métti dañ lay jàngal yoon yoo xam ne bés boo fa jugee leneen loo amatul na da nga gis ku soxla ni yow nga bokk ak moom parce que da nga am ay jamono soxla woon nga ko yow te gisoon nga ku ko bokk ak yow donte du ñàkk ay tolof la si jànkuwanteel moo tax ñi yàlla di jox li ñu wolof day wax ne nit ki amagul rek mu amul jikko mooy ku am jikko maanaam li sa am mooy génne sa jikko yow doomu aadama sa am bi nga am mooy génne sa jikko yow ku baax nga wala yow ku bon ku tabe nga wala yow ku ñàkk tabe nga yooyu yëpp ci am lay dépendre waaye nit ku amagul nag moom nit ku amul jikko parce que chaque jour mu réew naan su ma amee danaa def naan su ma amee danaa gis nañ ko ba tey nit yore pouvoir di ci def lu ko neex ba xëy parce que tey imaginer tey àdduna bi fu mu toll imaginer tey àdduna bi fu mu toll xoolal tey waxuma dara sax maa ngi génn si waaye tey xoolal góor jigéen ñi ñu fi amee doole tey jii bu neexoon état tey suba mu dañ waaye nag yooyu yëpp nag ay privilège ñu jox la yoo xamante ni yow sa bopp boo àndut ngëm yàlla dëgg pour nga réussir ko dana dem beneen bi ci des mooy yenn nit ñi la leen di tax a beew ñàkk am ku leen di wax dëgg bokk na ci damaa moom soo nekkee moom lu mu am borom alal doo gis borom alal bu ñuy wax dëgg moom Sénégal fii ñu baal waaye borom alal bu ñuy wax dëgg loolu daf fee xaw a lool. waaw borom alal bu ñuy jaay rek la ñuy gis. waaw
comme alal bu ñuy jay di la wax ne la yaa fi ne yaa fi mën soo woree bu la neexee wor bu la neexee sàcc alalu jàmbur bu la neexee këf foqate alalu jàmbur lu la neex def te bu subaa nit ñi dañuy xëy rang sa kër waaye kenn du la wax ne nii nga def ni waroo ko def suufu jàmbur si nga jël ni waroo ko jël alalu jàmbur bii nga jël waroo ko jël kii nga tëj ci kaso bi waroo koo tëj lan moo tax nga di ko tëj ci kaso bi parce que sa pouvoir moo tax parce que maa falu li ma neex la nit ñi wax li ma neex la nit ñi def loolu amul yàlla mayul ko maqaama ci kaw suuf parce que loo gis lu nar am na njiit ku koy jiite parce que yàlla ba mu demee ba tànn yónente pour ñu jiite ñi bu ko neexoon kenn ku nekk mu defal sa yónente bopp wax yu la bu ko neexoon moom yàlla kenn ku nekk mu defal sa yónente bopp wax yu la bu jar mu fi nekk di yónni malaaka wala di yónni bu ko neexoon mu jël malaaka yónni ko su ñun waaye su boobaa est-ce que danañ ko gëmee nga war a gëm moo tax mu jël ñun yónni malaaka ci moom jox ko mission kooku jàllale mission bi ne yàlla neen kon loolu moo maanaam yàlla noonu la organiser àdduna xam na bu baax dayoo doomu aadama yi ak capacité doomu aadama yi fu ñu toll ci nit ku ñu fu mu toll ci bëggu nguur nit ku ni moom dafa yomb a béw ci nguur te boo demee ci yeneen sous-région yi ñi Afrique bëri na président yoo xamante ni mooy loolu kenn xamul ban at lañ fa toogoon bañ fay toog ñun sax juddu te ba tey jii def nañ ci nguur parce que lu ëpp 40 ans te ba tey jii ñu ngi gën a bëgg nguur parce que nguur mooy dem ba toll foo xam da ngay jàpp ne soo ko manqué rek soo ko ñàkkee rek alku nga yow maanaam day dem ba sa yow da ngay seey ci biir nguur te loolu nag mbewte lay jur mission buñ la jox mission bu jeexee da ngay abal sa morom mu ñëw def lu raw li nga defoon maanaam étape la def naa lii keneen bu ñëwee day teg beneen pied keneen bu ñëwee teg beneen pied loolu mooy développé àdduna bi loolu moo koy développé loolu nag dañ ciy boole nag ak jaamu yàlla parce que liggéey la bu la yàlla sant ak sénégalais yi nga xam ne yàlla am na yaakaar sénégalais am nañu yaakaar ci yow pour jox la benn affaire pour nga defaral ñu ko ñun ñëpp parce que kenn ku nekk mënoon naa koy samp sa pays bopp jiite ko yow kenn kese yaa parce que kenn ku nekk sa kër njiitu réew nga kenn ku nekk sa kër njiitu réew nga parce que déjà yow mi nekk sa kër yow yow borom kër gi yow yaay wuti dépasse yow yaay xale yi bu ñu feebaree yaa leen di faje yow yaay fexe maanaam lépp lu waa kër gi soxla yow yaa koy wuti kon déjà yow rek responsable nga sa kër responsabilité boo xamante ni léegi nag soo génnee ci penc mi nag soo génnee ci kër gi am na chef de village ñëpp dëkk yu bokk mooy li xew ci dëkk bi moo koy lijjanti yi boo génnee ci chef de village bi am na mairie su jégee chef de village bi dem na ca mairie su jégee mairie dem na ci régional su jégee régional nag dem na ci président république wala mu dem ci ministre bi nga xam ne mooy tutelle maanaam kenn lenn ci nekk dafa am responsable bu ñu ko seet àdduna mooy doxal yàlla dafa bëgg ñu organiser àdduna bi sama patron bi barki démb doon na wax lu reetaan mu ne mu xoolaan mbay yi seen waaye ba yàgg mu gis nga àdduna bi mu xool ni ñu organiser seen tool yi mu gis nga mu yàlla yomal kaa ëllëg yomal kaa organisation àjjana seen waaye la koy dégg waaw wala nag waaw am na yu organiser waaw organiser dafa war a doomu aadama dafa war a organiser ñoom ñëpp organisation ak discipline waaw ak discipline mooy may la discipline lu mu la may do la xam waaw wax nga dëgg de alhamdulilah gis nga kii Chinois yi seen bët yu ndaw yi ni amee discipline parce que man maa ngi topp benn waay ci Instagram bi mu ne moom bu nekkee ci réewu chinois yi wala réewu japonais yi mën na dox 1 kilomètre du gis mbuus ci suuf léegi dañuy rebondir ci suñu sujet suñu deuxième bi ndax léegi comme ku am jaar-jaar bu métti ku àdduna yar wala koo xamante ni jafe-jafe àdduna dund na jafe-jafe àdduna ba mu nekk gone léegi kon kooku bu demee bu màgg est-ce que dina soxla ñu koy yedd wala comme par exemple bu demee ba yàlla dénk ko alal wala yàlla dénk ko comme kooku kon est-ce que dina soxla ñu koy yedd wala ñu koy yay ci di samay bis bu demee ci soxla ñu koy yedd wala ñu toog di ko waxtaan mooy xamutul moom mooy kan xamutul boppam am na foo xam ne boo fa jaaree war nga fa boo fa jugee ko parce que lenn lu ci nekk boo fa jaaree jàngal la war doon ci sa démb mooy wane sa tey démbam mooy wane tayam sa jaar-jaar war na laa jàngal ci àddina waxuñ gis nga fii doomu aadama yi bu dundee lu métti war nga cee jàngat boo xamante ni day defar sa àddina defaraale sa àddina waa kër defaraale sa àddina njaboot ba yow dootoo soxlaati sax nit di la woo naa di la wax yow la kan
parce que xam sa bopp dëgg maanaam xam jaamu yàlla dëgg xam sa bopp ci la bokk xam ba xam jeex xam sa bopp moo ci gën waaye réer ba réer jeex na réeree sa bopp moo ci gën a yéen waaw te wolof day wax ne xam sa bopp lu njëkk ñi di la dab di la ko wax da nga war a xam sa bopp ndax boo demee nag ba réeree sa bopp nag mooy dugg nga ci beneen domaine beneen cadre boo xamante ni nekkatoo nit en tant que nit nga doon yow moo tax sànq ma lay wax ne nit du gëm boppam day xam boppam jaamu yaa gëm yàlla ba pare xam boppam fekk nit yeggut ci maqaama boobu noonu xam yàlla ak xam boppam ak jaamu yàlla ak gëm yàlla waaw koo dégg ñu ngan dama gëm sama bopp dama nangam du dara du tus fii amul ku maanaam amul ku mënal kenn dara kenn ku nekk yàlla moo lay dimbale boppam te dimbale yàlla nag nekkul de yàlla day wàcc jaar jàpp sa loxo ne la jaaral fi jaar la am ñu la boole addina wërsëg yi yàlla di joxe jaarale wu ko ci voie boo xamante ni voie aérien la wala déedéet ci loxo nit ñi la ko jaare ci loxo nit ñi la ko jaarale moo tax boo fi bewee rek da nga xamul sa bopp parce que yow barki démb Njaay bi mu fi juddoo amoo dara jaar fu mu métti benn waaye la fekk ci bedd jël la fat la yóbbu la këram jox la liggéey wala dañ laa boole ku la wutal liggéey wala dafa am ku ñëw taxaw la jàppale la bëgg wutal liggéey kon yow déjà rek loolu rek boo fayoon bor bi rek war ngaa xam ne kon waroo beew parce que yow dañ laa jàppale yow mënuloo sa bopp même boo fekkoon sa baay yor ay milliards bu la sa baay jàppale du am parce que déjà yow dañ laa jàppale kon dañ laa jàppale nag yow itam da ngay delloo baat la daal la nga tax te woon mooy nga dimbali ñi nga xam ne yaa leen féete suuf wala yaa leen tene te nit wërsëg yi yemul nit warul bew ak lu mën a am maqaam bu mën a am warul taxaw ci digg bopp nit ñi kenn du la wax dëgg loolu moom nit ki nekk nit moo war a am fulla sax ba du yegg foofu nit ñi man bu ma taxaw benn buntu këru borom daraje dafa xaar wërsëg bu fiy génnee pour ma sax damay fexe li mu am ma dem ñafe ji ko wut ko am ko ni mu ko amee dimbale ci def lu raw lim ci def ci lu baax nit booy ñaan yàlla booy ñaan wërsëg da ngay ñaan yàlla wërsëg boo xam ne danga ko mën a bokk ak ñi la yàlla booleel waaye di ñaan wërsëg boo xam ne pour nga ci noot nit ñi la loolu maanaam ñàkk xam sa bopp ci la ak foo mën a jaar lu métti métti nag foo mën a jaar lu mu métti parce que àddina bi jaar yi métti yi ngay jaar muy définir yow ki nga war a doon ëllëg responsabilité yi nga war a am parce que nit bu jaaru fu métti pour nga dégg ko responsabilité dina métti lool pour mu doxal ko te dox bëloo maa ñu dégg yëpp ay ava gataleen moo tax dañuy responsabilité waaye ñi nga xam ne ay responsabilité leen jaar fu métti boo demee ci marché bi ñoo koy ñefe bawal yaa nit ñëpp fi mu toll nii ay responsable leen lii do ay bool moo sa de waa baax na ñooy toxal rek wala kon jaar dafay définir nit kon jaar dafay base na ci nit bu dee dafa war a am fu mu gis bëgg fa dem kon jaar dafay motali ko kon taalibe bi ñu yelwaan loo du yelwaan bi ci boppam moom loolu mais actu yelwaan bi dañ koy njàngale pour mu mun a wàccee boppam ak genre wan ni que moom dafa soxla yeneen nit yi pour dund léegi kon ñu rebondiraat ci jafe-jafe wu àdduna nit ki bu dundee jafe-jafe wu àdduna dem ba soxla yenn normal tànk yi am ko wala am yàlla may ko koom kon kooku ba beewee dafa fàtte fu mu jugee boo xamatul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jugee waaw léegi boo xamatul fa nga jëm nag boo xamatul fa nga boo fàttee fa nga jugee nag mooy ñàkk responsabilité bi nga am ci nit xamutoo fi nga jógee mooy yow déjà yow xamutoo sax ñi nga bokkal sa famille nit nag bu demee ba réeree boppam rek mu réeree na famille dañ fi gis ku am alal abandonné famille dootuñ ko déggati dootuñ ko gisati dootuñ xamante lu mu nekk ci àll bi de sàmp alal maanaam loolu la wolof di tuddee sàmp alal nga xëy nag yàlla dogal natt ci yow nga feebar wala nga ñàkk li nga yoroon nga war a delluwaat ci sa famille mooy li amee doon laaj naan ko xamatu fi nga jugee parce que problème bi nga am mooy nooy def ba delluwaat sa famille parce que bi nga amee déjà dañ leen doon ñàkkal fayda bi la yàlla wërsëgalee dañ leen doon tuuti doon di sàmba alal sa diggante
léegi nag bi nga demee ba yàlla xëy la loolu nga war a delloo si ñoom lenn rek la ñuy xaar ci yow de mooy nga sa néew dee rek ñu delloo si boobu moom mën nañ ci dara moom mën nañ ci dara boobu moom duñ la ko toppee parce que nit ku xas dee moom nit ku xas dee moom mën nañ ci yow lu ne waaye nag wéy non maanaam parce que boobu mooy dellu si daal boobu mooy ñaari delluwaay yi rek mooy nga jeexal dellu si wala nga dee ñu delloo si la nga jeexal dellu si wala nga dee ñu delloo si am na dafa doy waar bu ne dafa tëradi. waaw jib non da ngay wax yow cadre la doo waxoo bu jox la nga wax kon day noppi fan yow cadre la yow sa yoon bu nekk si suñu émission léegi Pape ñu génn ci àdduna ñu dugg ci après àdduna après àdduna mais maanaam àllaaxira nit ki kon naka bu nekkee ci biir àdduna naka lay mën a waajale àllaaxira voilà foofu naka lay waajale waaw loolu nag moom beneen domaine la boo xamante ni maanaam nit ku nekk li mu nekk tey mooy définir ëllëgam sa tey mooy définir sa ëllëg maanaam tey jii nii ci ngay liggéeyee loolu yëpp ñu ne àddina amul solo koo gis ne àddina amul solo àddina ak am solo parce que àddina ñaara fi ne say maay daf doon wax ne mu ne àddina boo xëyee nit doomu aadama bu xëyee génn këram ñaar la war a def mu yitteem mooy dërëm bu mu yóbbu këram pour dundalee ko njabootam wala yiwu mu yóbbu àllaaxira ñaar yooyu mu war a ne sa yitte soo ba jant bi so waaye nit ñi malheureusement léegi dañuy xëy di wut bàkkaar bu ñu yóbbu seen kër di wut ku ñàkk. léegi loolu jàppee woon ne société bi dafa neex ci société bi maanaam dafa mel ne dañoo def maanaam li waroon nekk réalité dañ ko defa maanaam beneen sens bi lañ ko yóbbu. parce que wax nga ko fi keroog sens contraire bi lañ ko yóbbu. maanaam ku waroon xëy wutu lu baax nga xëy wutu lu bon. moo tax nit ki da nga war a fexe yonent bi yàlla dafa doon wax del jaamu yàlla ba mel ni tey ngay dee waaye dundal ci àddina ba mel ni doo dee maanaam dafa war a dund ba mel ni du dee mooy nga organiser sa àddina kenn du la ko neexalal yow yaa koy neexalal sa bopp sama njaati gi ma njëkkoon a nekkal Tiwaawan Mansour dafa daan mu ne sama àddina kenn du ko suukar maa ko suukar sax mu ne sama àddina gi ma war a dund fële fii laa koy commencé ba pare. dala leeragul. waaw maanaam organiser su dund quoi àddina du lekk ay lekk gu neex naan gu neex am na nit ki da ngay war a féexal sa xol ubbi sa dënn bi ba stress yu bari du la dal ndax dara du ñàkk des fois nga dund ci ay yenn circonstances yoo xam ne du ñàkk waaye bu mu de nekk tout le temps ba kañ la jàmm sa àddina nit warul nangu lool léegi nag nga war a jaamu yàlla nag parce que lépp looy def dañ ci même atta liggéey bi ngay liggéey jaamu yàlla sëñ Cheikh dafa naan wax ne bis boo dee ba dem ci kanamu yàlla mu ngi doon sa métier nga yori lex mu ne bu kere gaa da nga am lu la soof lool nit dafa war a métier baa ko daan wax seen juróom yi mu leen dénk seen diine seen tarixa seen métier seen yoonu Tiwaawan ak seen taaya gol yow foo ci toll saa moom fu mu ci topp yii moom da toll ci fenn moom kanaa ndaraw ay naraw la toll du réalisation yi si carrière bi fu mu ci toll boobu ay naraw la maam loolu moo war a nekk définir ay nit loolu rek tënk la dund aadama sa diine nit ki loo war a fonk lu ne sa diine ci war a jiitu xam ko xam nan nga war a jaamu yàlla xam nan nga war a laabee xam nan nga war a sellalee sa jaamu yàlla soo ci paree nga jël sa tarixa nga jàppee tarixa nga respecté sarte tarixa bi wax nga def boo paree nga dem uti nit seen Cheikh daan na mu ne Seydi Hadji Malick daaw nangu jeune bu amul bu 20 ans di toog ci maanaam musiba tax mu métier daaw ko nangu waaw seen métier waaw nga teg ci sa tarixa sa diine sa tarixa sa métier sa daayira nga fonk daayira bi daayira ñi koy xeeb waaye lu am solo la ñu définir ci jaamu yàlla la ñu définir maanaam lu lay defar loo xamante ni sa xeetu tarbiya bi nga war a joxe ci sa kër sëriñ mën nga ko jaaree ci daayira formation daayira formation la pare nag comme ñun fii jaani nag suñu yoonu Tiwaawan bu dee ñeneen ñu jëm Tuubaa seen yoonu Tuubaa ñu fonk ko
ku ne fu mu jëm daal mu fonk. waaw ku nekk fu ñu jëm gawar ñu fonk seen yoon kawar nga fonk sa sëy waaw. Polygame ngay signé wala monogamie boo demoon. man de moom ba polygame bi ci. ba avec grand P. lu waral lu waral. ah non maanaam Ahmed. gars yi dañuy bañ boobu de. man mën naa bañ a takk ñeenti jabar. waaw. ay polygame. waa léegi yow lu waral lool. parce que àddina wóorul. àddina wóorul te yàlla woo kenn dara. yaa wax léegi daal. non wolof mooy waxee noonu. wolof mooy waxee noonu. foofu caaxaan la waaye yàlla traité waaye espèce wax la ñun danañ comprendre li ngay wax. léegi lu waral ngay signé polygame. waaw parce que àddina daa wóorul. te dara xëyul sotti. waaw loolu moom. te jamono dafa soppeeku. waaw. jamono soppeekoo nag ngay ànd ak jamono. léegi sëñ Cheikh daf daan wax mu ne nit ñi ngay gis ku toog doo naan xale yi léegi doonoo yàkkamti na mu ne diir yàkkamti àdduna lañ toog àddina mu maanaam seen jamono moo ko laaj yow boo maanaam dana dem ba sa doom sa soxla yow di lekk sa soxla doom di lekk sa soxla téeméeri fi ne maanaam yow soxla 10 000 francs nga am sa soxla sa doom am soxla mu ëpp 10 000 francs. lu waral loolu léegi. parce que jamono moo toll noonu léegi nag xale yu jigéen ñi rek li ci ëpp sëyee tuñ te yàlla tax jëpp matérialiste la ñuy sëyee. yaa ngi dugg ci mbëggeel de. am la ñuy topp. yaa ngi dugg ci mbëggeel. waaw non maanaam cadre mbëggeel bu mu ci duggee tey bu mu ne la polygame parce que yaa ma laaj lu tax ma justifié polygame léegi nag mu justifié polygame ba pare nag après mu soog a wax ci wàllu mbëggeel. non mbëggeel moom tey du ma ci wax. non parce que àddina moo demee àddina moo man. waaye sama conviction la rek laa la bëgg wax sama gëm-gëm. waaw baax na. sama gëm-gëm la boo xamante ni polygame moom ngay signé. waaw léegi nag monogame nag gars yi dama fële. mën naa signé monogame ba pare. yàlla na moom ma gis ku ma mat saytaane. bu may defee sama monogame. sa capale bi dina ndax. yàlla ba naa gis ku ma ëpp saytaan maanaam góor moom la yàlla bind. góor moomu nit pare moomu monogame. Mbaara monogame lay signé. góor du monogame. waaye de Mbaara moom monogame lay signé de. Mbaara daa xalaat loolu. dafa dégee dee de. dafay bi bàq ya góor. Mbaara moom sama xarit la lool waaye Mbaara moom du ko si. Mbaara ak Ablaye non ak Seydi moom mooy signé. ñun waa Yambar la ñun mën nañu signé. ay Seydi ay Ablaye ñi moom. ñu ne baal si seen tur yi may tudd waaye xam naa ne. moom ay kii la. ñoom moom ay Yambar la. parce que ay tubaab yu ñuul la dañuy ay soko rek. ay wesh lañ liggéey gars yi di waxee ay wesh lañ. waaw léegi ñoom moom mën nañoo dund sama gars yi ne waaye mën nañoo signé monogame ay Yambar la. yow góor benn jabar yow. góor ñaar jabar la. góor benn wala ñaar ba ñaar. kii benn jabar la. 4 femmes. kii góor benn jabar la. ab Yambar la. ki problème yi jigéen ñi attandu ko de kii ngay toog nii ñaari fan yii nii mu stress bu doo wax ak kenn ki daa attandu problème jigéen ñi ñu boole ñaari jigéen na ci kër bi dafa attu ba yàlla. ex jigéen ñi ñoo ngi bëri façon ñoo ngi bëri problème façon. problème boo xam ne liggéey. ñoom lu ndaw ñu def ko problème waaw. jamono moo toll foofu léegi am na. dañuy fekk lu nekkul problème ñu def ko problème. waaw surtout loolu. léegi nag lii problème bi dañ ko fay bàyyi maanaam fi mu toll nii dañoo chercher tout solution. mu tudd solution dañuy créer problème ba pare du solution. waaw surtout loolu. te yàlla nag wàccewul problème bu amul solution. waaw loolu moom amoon na. ñàkk waxtaan tamit def ci am. dama ci lay dugg lu ne. waaw mu communication mu diisoo. waxtaan léegi nag li ci ëpp nag góor ñi tamit ñoo takkatu seen jabar. teg si tamit divorce yi bëri na léegi. waaw góor ñi ñoo takkatu seen jabar. ñoo takkatu seen jabar. maanaam yaay fekk koo xam ne bokkul lañ jëm waaye nga takk nit booy takk da ngay takk ak ki nga bokkal jëm waaye lëngool ko tolloo leen mbagg wala wax waaye bu dee yow da ngaa bëgg a takk jaww ji pour jaay taar pour wane nangam li nga doon wane bés boo fa nekkatu rek parce que gis nga sëy maanaam doxaan ak sëy ñaar yu ñu looloo te bokkul ñaar ñu bokk ndey ak baay la bokkul nag bokkul na différence bu ngande la ñuy wutal
parce que bu dee doxaan da ngay wane loo amul te loo maanaam balaa ndaw si comprendre sa jikko yow nga jóg dem waaye nag sëy da ngeen di dëkk nag loolu nëbbu day feeñ. waaw léegi kon nag communication dafay waral. dafay yàq lu bari. teg si tamit gars yi góor ñi bëggatuñ léegi dañuy xel moom rek. muñalante wuñ quoi muñalante wuñ. teg si tamit est-ce que jigéen ñi ñu ngi muñ. waaw mooy muñ ñàkk muñalante parce que tey li mu mën a muñal sama jabar war na ma ko mën a muñal man itam. waaw parce que tamit. man damay juum lu tax man su ma juumee bëgg sama jabar comprendre te moom bu juumee du ma ko comprendre nit ki la jox dañ ne la xelam matul dañ ñu jox yeneen ñu boole yi ñaar pour ngeen matali ko wante jigéen sakina la li tas ko la yàlla ilayha dalu waxe léegi nag bu dee yow da ngaa bëgg moom comprendre te yow doo ko comprendre problème day daal parce que day juum dañ laa jox koo xam ne moom tooñkat la waaye yow fexeel nekk baalekat bi waa ji dafa takk jabar ji di juum war ko moom mu ko fase mu ne ko man de li ma sama yaay mu ne ko man li man jabar ji ne ko léegi balaa maa fase danga may moo xam ne mu ne ko man de li ma doonee sama yaay yëpp jël naa ko dund naa ko waaye yow li nga doonee sa baay dund mu ne ko yow lan nga doonee sa baay mu ne ko lan nga doonee sa yaay mu ne ko man tooñ laa doonee sama yaay mu ne ko man la laa doonee sama baay mu ne ko baale waaw boo moom baale jigéen la moom tooñ comme nag sàkkaane ki nekk ci mbedd bi moo lay tooñ ndax ñaxtaan la ba nga baal wax dëgg yàlla sa kër nag war nga faa mën a baal beneen bi ci des mooy dañuy jël benn problème maanaam gàddaay yi yàlla do góor dafa bëgg autoritaire maanaam ñu bëri lu tas seen sëy wala autoritaire ko tas ñeme service ñeme sas lu bënu te nañ ànd moom li koy yàq mooy gàntuloo man ñu sant looloo moom. waaw ñaari moom mooy yàq. ànd rek dañ koy defar rek dañ koy jeexal góor day jonge jigéen day mokk ko. yaa ngi dugg ci yaa ngi viré ci beneen wàll. yaa ngi viré ci beneen wàll. surtout. non damay wax ne sëy. loolu ko war a neex. waaw yow instant bi ñun commencé woon nañ ci jafe-jafe adduna ba mujj ci wàllum mbëggeel. Pape tàggatoo. ñëpp comprendre muy gaay rek ndax nga xam ne man jigéen ñi laa faral faralu ma góor ñi loolu la yàlla dogal la yàlla dogal mooy man jigéen ñi laa faral ñoom laay défendre ñooy samay xarit ñooy samay àndandoo man ñoom rek taarkal léegi nag su ko defee ñu tàggatoo ko ba suba ak jàmm rek incha allah rabbi ci beneen émission ci beneen diraay ci beneen thème danañ fi ñëwaat incha allah rabbi bu ci yàlla ande ñu suñu réalisateur ñu woo bëri rek tanaay bi heure bi temps bi jaar boobu tey mu ngi si ñaare taaj xam naa daa bëgg nelaw yu doon te boo mu ne daa war a koy jàgg si sama waaye xam naa ne ay nelaw la ko nar a wëttalee suul ñu leen di ndokkee ñëpp di leen ziar di leen wax na nag gàmmu Ndar gi taalibe Cheikh yi ila Ndar waaw loolu moom benn kii bu mu doon falaat bu mu doon jàll waaw waaye taalibe Cheikh yi nañu waaj dem gàmmu Ndar gàmmu Ndar la 24 bii ñuy jëm nii la incha allah waaw na taalibe Cheikh yëpp dem gàmmu Ndar taalibe Cheikh day dem gàmmu Ndar tout na gàmmu goo xam ne gàmmu Sëñ Babacar la waaw yi dalal Ndar dañu jël gàmmu Ndar moom taar benn waay bu ñu wax Ibrahima Dramé waaw kooku moom baaxul Belende yow moom aloo nga fa ñun am nañ fa sax dal waay aloo nga fa nee dama dalal étudiant waaw man noonu mooy dar am na ba rek gaa yi ñu ngi leen di wax bu beneen yoon incha allah waaw yow waa dana leen def zot entre Ablaye ak beneen waay bu ñuy wax Cherif lu yàggatul dara di gërëm jaa ngeen jëf